moom Namrud avant muy nekk buur naka jekk yàlla suñu borom da ko joxoon xéewal gu bari moom mu nekkoon ku mën a yàq waaye nag ay mébétam yëpp moo nekkoon mu xëy doon ab buur loolu rek la bëggoon doon ab buur loolu la bëggoon ay reebam yëpp moo nekkoon doon ab buur benn bis nag Namrud di sangu ay jigéen yu bari daat koy wër nag am benn waay joo xam ne dafa xogee daa dugg ci biir pare bi sol ay yére yoo xam ne dafa ñuul waaye nag Namrud daal di yéemu naka la waa ji def ba dugg ci biir wanag boobu noonu waa ji tamit waa ji nga xam ne mooy ku xogga ki daat koy wax di ko mel ne ko koy mbalak ne ko ndax yow yaay ki nga xam ne yaa war a yëlif àdduna bi loolu tax daal di Namrud daal di mer ba mu mere mu digal ñi nga xam ne ñooy ay soldaaram ñu rey ko reyaale tamit ñëpp jigéen ña fa nekkoon ñëpp ngir dégg gi ñu dégg rek li waa ji wax ba nga xamee ne rey na waa ji nag ba sangu ba génn dugg ci néegam mu fekkaat fa même waa ji mu reyoon taxaw di ko xaar ci loolu nag Namrud daal di yéemu ne ko yow yaay kan mu ne ko man maay boroom leer bis ba nga xamee ne bind nañ leer mu ne ko fekkee nag da ngaa bëgg a doon ab buur bu fekkee da ngaa bëgg a yëlif suuf si ak képp ku nekk si kaw suuf kon bokk faaw nga gis ma sama melokaan dëgg-dëgg ci noonu nag mu daal di soppaliku ba mu soppalikoo nag karawam gi nag dafa muuroon yaramam bi yëpp mu nekkoon nit koo xam ne dafa am yaram lool waaye nag xam ngeen ne moom mooy kan kooku Iblis la woon Iblis moom moo feeñu woon Namrud noonu ginnaaw gi nag mu daal di digal ki nga xam ne mooy Namrud pour mu sujootal ko ci kaw mu jox ko force jox ko doole loolu nag mooy première ndaje gi nga xam ne Iblis daje na koog Namrud mooy première bis bi nga xam ne nit mu ngi siy jox boppam jinne ci kaw mu jox ko li nga xam ne mooy pouvoir ak doole ci noonu nag Iblis nag commencé nag di jàngal ki nga xam ne mooy Namrud di koy commencé koo jàngal li nga xam ne mooy njibar naka lay njibaree nit ñi ba moom suuf si ba nga xamee ne jàng na moom Namrud ba nga xamee ne jàng na mboolem fànni njibar yi ba mokkal Iblis nag daal koy digal ne ko nag da ngay rey sa baay bon da ngay rey sa baay ngir nga mën a doon buur mën a yilif àdduna bi mën a gën a yaatal sa nguur gi Namrud daal di def loolu daal di rey baayam mu daal di mujjee doon ab buur bu mag boo am doole nekk it ab njibarkat bu mag